mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV amoon nañu mbégte lool teewaat fii fas yéene indi li ñu leen digoon te mooy ñaareelu xaaj bi jëm ci diggante ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ak Mbaxane Diop doon doomi Lat Joor Ngoone Latiir ci xaaj bu njëkk bi waxoon nañ leen pexey tubaab yi nga xamante ni bii moo doon ñi nga xamante ni ñoo leen dékk woon opposé wu leen woon doonoon ay bañkat ñu jël seeni doom formel leen seeni bopp ñoom tubaab yi def seen culture ci ñoom def seen xam-xam ci ñoom waxoon nañ leen ni Mbaxane à l'âge de 18 ans lañ ko def chef de province bu Sambé en 1898 ñëwoon nañu ak yéen ba mission yi nga xamante ni ñoom tubaab yi chargé woon nañ ko ngir mu dox si ko ci wetu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba muy bi sëriñ bi bàyyi ko Gabon te nekk Daarul Manaan bu ñu delloo ci Jasaawu Sakkoru Jéeri ji bi sëriñ Moussa Ka def ngànnaay yi nga xamante ni bii duurle woon nañu ko te boobu njëkku ci ndax sëñ bi mu sañcee Touba en 1888 juróom-ñaari at la fa def waaye foofa soo demee ci rapport yi tubaab yi bind dóorle woon nañu fa ay ngànnaay ba wax ni sëriñ bi dafa lëkkaloo ak Sayer Matiba di doomi Tafsir Maba Jaxu Ba mu di ko jëndal ay ngànnaay ca Batters te mooy Gàmbi ñu wax ni mi ngi dajale ay fas mi ngi wallu ay baraay ngir waajal jihaad noonu itam lañ ko dóorlee woon bi sëriñ bi bàyyi ko au mois de mars 1895 Touba dem Mbàkke Bari nga mu bàyyi ko dem ci géej gi foofa itam yebal nañ fa ma Abdulo ngir mu ñëw seet si ay ngànnaay yu ñu dóoral sëñ bi ni daf ko fay dajale kon lu jiitu Daarul Manaan Touba dóorle nañu fa ay ngànnaay Touba Mbàkke Bari aussi dóorle nañu fa ay ngànnaay moom la Sëriñ Moussa Ka di wax ni ma Abdulo ànd ak tubaab yi ñëw fa visité kër ga ngir balak doom am fa gisu fa dara lu ay téere njort la dañ ba joba mer njort la def na mairie dal di tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga soxna su nekk wey mu dal di saaga looloo taxoon ma Abdou Bamba naa ko tabban fa tabban yërmandeem la naago Tuubaa fa Tuubaa la waxoon maam Ceerno duniyaan wa uxran mooy te xel bi xarnu ma Abdou moo doon lantinoorub sarru maam Ceerno moo doon lantinoorub sirru loolu mu ngi xewe woon Mbàkke Bari ba ñu fa duurlee ay ngànnaay ba ñëw fa kon ñetteelu duurle bi moo doon Daarul Manaan Sëriñ Moussa Ka ma ngay nettali wax ni sëriñ bi mu ñibbisee te ñu sañcal ko ay néeg yu bees ci pakk bi di Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke ba ñu noppee maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee woon nañu Ndar ngir ñu jëndi fa ay lal ya bañ ko jëndee def ko ci ay saaku sëf ko ci ay giléem bi ñu ñëwee ba romb Tamaaka ñu jëm si Daarul Manaan am na benn ardo buñ doon wooyee Demba Gëri ñu sippi fa saaku ya ngir dallu noppalu nee nañu dafa ñëw di nuyoog ñoom di jàmmante ndekete mi ngi làmb li nekk ci biir saaku yi
ba mu dajee tànkilal ya sëñ Moussa Ka nee na mu ni nag aha sëñ bi day waajil jihaad dafa yónnee Ndar ngir jëndlu ji fa ay fetal moom la sëñ Moussa ni moom la wax mbaaxaan wax ko gouverneur ndax xam ngeen ni ñoom ñooñu nga xamante ni tubaab yi ñoo leen takkaloon ndombay tànk gone bu juddoo nga jël ko jàngal ko yar ko def sa culture ci moom loola dafay jeexital ci gone ga te mbaaxaan 1903 ci mbiri Daaru Manaan yi booba mu ngi toll ci ñaar fukki at ak ñett kon duurlem ngànnaay yooyu wax nañu ni Demba Gëri moomee moo ko wax mbaaxaan wax ko ki nga xamante ni bii mooy gouverneur wax nañ ni yebal nañ fa mbaaxaan ngir mu ñëw visite ci kër ga nee nañu keroog bi muy ñëw borom Daaru Muxti la fa fekk mu yor ab jukkeem di jàng alquran fas wi nga xamante ni moom la mbaaxaan waroon ak ña mu àndaloon bi mu xobee fas wi wax nañu ne pënd bi ñëw na ba ci turki dara bi nga xamante ni moom la borom Daaru Muxti soloon yorub jukkeem di jàng ne nañu mbaaxaan bi mu cëppee loolu dafa jël jaaseem dóor ko ca sàkket wa te nañu sàkket wa booba juróom-ñaari laa la mu tàmbalee ca laa ba ca kaw di dagg ba ci suuf mu law wi sàkket bi dañ borom Daaru Muxti geesu ko ni ko aw sàkket day neex naa dóor jaasi ndax du fayu jaasi jooju day dama bëggoon nga dóor ma ko man bi nga xamante ni maay fayu wax nañu ni mbaaxaan nee na bu sëriñ bi de bu fekkonte ni daf doon xare Europe armée détachement bu Ibra Fati jiite booba détachement danaa ko moytu wax nañu it ni keroog bi muy jëf joojee ba keroog bi mu ñëwee Daaru Muxti di sàkku aw fas ci borom Daaru Muxti te mu jox ko ñaari fas yi naaru góor mbaaxaan nee na xàmmeewul kanamu borom Daaru Muxti googee ci Daarul Manaan ak kanam gii mu ko wan bi mu ñëwee ci moom di sàkku aw fas ci moom li jar a leeral nag mooy ñu bari dañuy wax ni xare bi doon song si Daarul Manaan mbaaxaan moo ko jiite woon loolu njuumte la xare bi doon song si Daarul Manaan l'administrateur de Tivaouane Alice moom moo sàkku ci gouverneur Merlin gannaaw ba mu ko waxee ni ko kere bi ma déggee ni Ahmadou Bamba jóge na Libreville wàcc Ndakaaru dugg saxaar jëm si Ndar sama xol bi da doon bëgg a génn ndax am lu ma metti ca la doon wax gouverneur ni ko lii lépp Carpo moo nu ko yóbbee ndax moom moo bëggoon indigènes yi wateel ko mu dig leen ni leen dinaa fexe ba Ahmadou Bamba ñibbisi bi Ahmadou Bamba ñibbisee Carpo daf ca setal ay loxoom bàyyeenu problème yi yépp mënu ko yóbbee moom moomu nag bi nga xamante ni sëriñ bi nekk na Daaru Manaan te ñu yónni fa ma Abdoulou di ko woolu mu gàntal ñu yónni fa mbaaxaan mi sëñ bi gàntal ñu yónni fa l'administrateur bu Thiès pexe yu nekk lal na ko moom moo jëloon benn rek ab agent secret bu ñu doon wax Omar Niang di njàmbur nga xam ni demoon na ba dem retraite mu bind gouverneur xamal ko ni ko am naa kook daal li nuy gëstu Daarul Manaan muy ngànnaay yi bu ci indiwul lu leer kenn du ci indi lu leer muy Omar Niang ni ko Omar Niang ñëw na démb ci tàkkusaan ba jox naa ko 3 téeméer àbb naa may sa mbay sàll aw fas ndax bëgguma fas yi muy war ñun sunu fas yi dañ leen a xàmmee moo tax ma àbb fas yebal naa ko Daarul Manaan ngir mu dem ci Ahmadou Bamba xamal ko ni ko dafa ñëw pour jébbalu ngir xool ndax ay ngànnaay am na fa wala déet Omar Niang moomu ba mu demee
ci sëriñ bi ba dellu si def na rapport di ci nettali Alice yoonu Daaru Manaanam ba na mu demee ci gàttal rek daf ko ni ba ma demee xaalis bi nga ma joxoon dama cee jël juróom fukki dërëm ni sëriñ bi man kat samay bokk dañoo jébbalu woon ci yow moo tax ma ñëw ngir def ni ñoom jébbalu ci yow nee na xaalis bi sëñ bi nunguwu ko dafa maa wax ni ma naa ko jox ki nekkoon ci wetam ba ma ko joxee sëriñ bi ni ko na génn ci buntu kër gi buntu carré bi way néew doole yi fi nekk mu séddale leen xaalis bi nee na sëriñ bi ni ko yow demal ba ëllëg bu mu jullee takkusaan ba noppi nga ñëw Omar Niang nee na ci ëllëg sa ba ma ñëwee ci waxtu bi ma sëriñ bi waxoon nee na sëriñ bi daf ma ni Omar Niang képp koo xamante ni daf ni jébbalu na ci man ni sama taalibe la te du jëfe ay ndigal bàyyi ay tere loolee mu wax nekkul ci moom ni ko Omar Niang jëf ju baax boo ko jëfee ak lu mu tuuti tuuti sunu borom dana la ko fay ni ko Omar Niang man li ma jaayanteeg sunu borom li ma siñeenteeg moom daf cee bokk aw ma sañ-sañu soqi soxub fetal tey bu fekkoon almahdi yu dafa dellu si ñu waroon koo jàppale ci soxi fetal duma ko mën a jàppale ndax man dama amul sañ-sañu lor maanaam rey jiit wala jaan wala lu am ak ruu li ma jaayante ak sama borom daf caa bokk sañu ma koo faat kon sañu ma soqi soxub fetal kon moom tubaab yi yónni nañ ko ci sëriñ bi mu ñëw ngir xool ndax ay fetal am na fi waaye loolu la ko sëriñ bi tontu moom moomee di Omar Niang ba mu demee dafa bind rapport wax ca lii wax Alice ni ko fexe naa ba dugg ci néegi kaskare yépp waaye wallahi gisuma fa luy nuroog ay arme rapport boobu mu def bi ko Alice di transmettre le gouverneur Merlin au lieu mu yónnee ko noonu rek waaye partie observation ba dafa bind ca suuf ni gouverneur Ahmadou Bamba dafa xam ni Omar Niang ci man la jógee moo tax mu wax lii mu wax waaye soose yi nee nañ ma ay ngànnaay ya nga fa kon moom moomu di Alice moo bind gouverneur sàkku ci moom ndigal ngir mu autoriser ko mu wut ab détachement boo xamante ni téeméeri tirailleurs sénégalais la ñu woon ak juróom fukki espace kenn muy ñaar téeméeri soldat bu ci nekk mu jox la téeméeri cartouche muy 20 000 cartouches ñu bàyyi ko Tivaouane le 11 juin 1903 ngir song si Daarul Manaan kon armée booba mbaaxaan sax bokku ca woon ba di ko jiite waaye ñoom ñi nga xamante ni tubaab yi ñoo leen takkaloon ndombay tànk ñu doonoon ay chef de province ak ay chef de canton ca waajtaay wa nga xamante ni bii lieutenant Louquet moo jiite woon détachement bi ba ñuy waajal ci dund li ñuy yor ci ay fos nga xam ne officier tubaab yi ñoo koy war pepp ma ñu leen di jox soldaaru tubaab si li ñu leen di jox ci ndawal ñoom yàpp lañ doon lekk soldaar su ñuul si ñoom ak fos yi ak giléem yi kenn ku ci nekk juróomi kiloy pepp par bis lañ lay jox fos yi juróomi kiloy pepp lañ leen di jox ngir ñu def ko ci seen gafaka yéey ko soldaar su ñuul si itam juróomi kiloy pepp lañu leen di jox bis bu nekk bu ko defee ñoom ñuy yéey ca pepp ma ni fos yi di ko jàllaleeg seen gurdi ndox yi ñu yor waajaloon nañu ay boulangerie ay boulanger ak farine boo xamante ni ñoom tubaab yi ci dañu leen di lakkal mburu wutoon nañu ay goj ak ay baag jox ko ay nit ñu sëf ko ci ay gileem ngir bu ñu soxlaa ndox fa ñu roote waaye lu mel ni ngooñ ak xont yi toujours ñu ngi doon wax ni fu nu dem rek sunu ñanu fa nekkal muy chef de province yi ak chef de canton yi ñoom danañu mën a jënd loolu mbañang ca Gànjool yónnee woon na ay renfort mbaxit mi nga xamante ni bii moo doon lieutenant yeneen bi nekkoon Waalo ñoom it yónnee woon nañu ab détachement ay soldats soosu ñoom ñoo doon kar frontière yi jàpp ni sëriñ bi bu yëgee ni tubaab yaa ngi ñëw day génn kon muy mbaaxaan muy ñoom ñooñu tubaab yi faloon ñoom ñëpp jàppale woon nañu tubaab yi ci opération boobu jëm si woon Daarul Manaan kon mbaaxaan moom demoon na Daarul Manaan di xool ndax
ay ngànnaay am na fa wala déet mais armée bii doon song si Mbàkke Bari nga xamante ni kere bi ñu egsee tool ji maam Cheikh Anta tudde Touba tool fa la ñu campé sëriñ bi jot ndigal ci sallallahu alayhi wa sallam ñu sëngi ko ci asbunallah wa ni'mal wakil samedi le 13 juin la sëñ bi génnee Daarul Manaan ànd ak Cheikhouna doon gorob Cheikh Sidiye waxoon naa ko démb ñu dem Njaareem jóge fa dem Tiwaawan jël fa saxaar ngir dem fa nga xamante ni bii mooy Ndar le 17 juin ñu Merlin notifié sëñ bi ni ko def ma lay yóbbu gànnaar kon mbaaxaan jikkoy gone jàppoon na ko tubaab yi formé ko mook ñamu bokkaloon nekkoon ci école des fils de chef waaye moom yërmaande sëriñ bi dafa jiitu ci moom ba loolu moo tax mu mujj loolee tubaab yi defoon ci moom yépp mu teg ko fële ñëw fekk si sëriñ bi sëriñ Moussa Kam ma ngay wax ca marché maam Cheikh Ibrahima Fall naan ko yaa delloo mbaaxaan ci xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur yaa tax mu sànni yatu góor fob yatu gëm di laaj pexe kon mbaaxaan jikkoy gone daloon na ko mu juum ba dékk woon sëñ bi jàmmaarloo ak moom ndax boobay gone lañu tubaab yi jàngal leen loolu la ñu gëm waxuma pour défendre mbaaxaan de waaye ña nga xamante ni xeex ba ñu doon xeex sëriñ bi ca la ñu féttéerlu musuñoo tuub musuñoo jébbalu ku ci mel ni Duuduma Mbay ak Ma Abdulo mbaaxaan moom kenn da ko sañu ta ŋàññi déedéet la nga xamante ni bii doon na ko def lu jiitu muy jébbalu sañees na ko nettali ndax mboor la histoire la taarix la ndax suñu demee ci sahabatu rasul Xaalid ibnu Walid lu jiitu muy dugg ci lislaam lu ne def na ko Abu Sufyaan lu jiitu muy dugg ci lislaam gis nañu li mu def waaye kenn amul sañ-sañu ŋàññi leen ndax mujj nañu tuub dugg si ci biir lislaam kon moom mi di mbaaxaan kenn sañu koo ŋàññ sañes naa nettali la mu doon def nag ak fa mu jaar ak sëñ bi waaye loola lépp ba mu tuubee ñëw jébbal sëriñ Tuubaa boppam te fekkoon na sëriñ bi waxoon ko ni ko sama yërmaande dafa jiitu ci yow ba tuddee ko Abdul Xafoor moo tax sañees naa nettali jëf ya mu doon jëf waaye mbaaxaan kenn amul sañ-sañu ŋàññi ko déedéet ndax lépp loo doon def ci jaahiliya soo xasee dugg ci lislaam saxaaba yi lañ doon def ba ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola dafa jeex kenn sañu leen a ŋàññ kon mbaaxaan mi itam li ñuy wax ni ak mujj rek moo am solo sunu borom baaxe na ko fetteerluwul jàmmaarloo ak sëriñ bi waaye dafa mujj ñëw jébbalu ci sëriñ bi mu boole ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall muy ab sëriñam moo tax te loola du woon moom dong ci waa kër Lat Joor ndax sëñ Moussa Ka nga naan ko yaa tax ba Abdullahi xaar taxaw fi bunt di fa xaar woyof lu bay lekk daqaar faal njaga yaa bari pexe yaa delloo mbaaxaan ci xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur yaa tax mu sànni yatu góor fob yatu gëm di laaj pexe kon mbaaxaan jébbalu na maam Cheikh Ibrahima Fall di ab sëriñam mu nekk Kaolack ba ci atum 1956 ci la wàcc ab liggéey ñu indi ko Touba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko jullee ñu denc ko ci barabi Touba yi fa la tëdd mbaaxaan di doomi Lat Joor Ngoone Latiir Jóob kon dafay baax lool ñuy fàttali génération bi la xewoon ndax kenn ku nekk dégg na mbaaxaan ak sëriñ bi waaye mbir yi nii rekk la demee gone la woon tubaab yi jàngal nañ ko faloon nañ ko mënoon na caa nekk ba faatu waaye mujj na bàyyi Tuubaa ga ak seenu pal ñëw ànd ak sëriñ Tuubaa ba ci taalibe ci la wàcc ab liggéey mi ngi tëdd ci pàkk bu sell bi di Tuubaa mbokk yi kon lii rek laa doon leeral ci diggante Abdul Xafoor
doonoon Mbaxaan Diop te sëriñ bi tudde ko Abdul Xafoor digganteem ak sëriñ Touba nii la demee woon àndoon na ak tubaab yi jàmmaarloo ak sëriñ bi waaye mujj na bàyyi tubaab bi ñëw ànd ak sëriñ bi ba bi muy wàcc liggéey taalibe sëriñ Touba la. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen fàttali rek abonnement yi